taxawagul mais ki nga xamante ne moom mooy Lirou Diane nekk monument Guédiawaye mu nekk koo xamante ne macha allah du tànqam lu benn xare du tànqam lu benn mbër mu ñëw fi tamit def li nga xamante ne moom mooy acte de présence am soutenir ki nga xamante ne moom mooy frère am de Gris 2 dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi ñu ngi lay ziar Lirou. jërëjëf Serigne Touba jaram moom Cheikh Rama Fall maa ngi leen di ziar Fatma di leen nuyu yéen ñëpp vraiment taxawaay bi lii rek la ànd di jariñ lii mooy wane ni ñun ñëpp benn lan dañuy liggéey rek su jeexee rek jeex na ndax tey muy mbër muy promoteur muy ménageur muy entraîneur ñëpp a ngi fi teew ndax kii ñu téye tey muy sunu rakk di sunu frère muy Gris 2 Maodo nekk xale bu yaru vraiment xale bu joxe cër tamit man de wax dëgg yàlla fu ma gis daf ma respecté vraiment jox ma li ma moom vraiment di ma kaf ak man xam nga di reeg man te nee naa leen àdduna la ñii la kaf ree tey su liggéey jotee dañuy liggéey su liggéey jotee dañuy liggéey waaye su jeexee jeex na comprendre nga sunu frère la tey am lu dal ci kawam nii rek lañ mën a def soutenir ko te man su ma taxawee taxawal naa waa Guédiawaye gépp tubaarkàlla taxawal naa Guédiawaye gépp su ma ñëwee mel na Guédiawaye gépp ñëw na maa tubaarkàlla macha allah moo waraloon suñu teewaay waa di ñaan yàlla nag vraiment di ñaan suñu justice su réew di ko ñaan at njëkk at teraanga xale bi avenir la te ñoo am yaakaar te dafa jël avance su jàmbur te dafa jël avance su jàmbur dafa jël avance su jàmbur ba pare jëm ci combat ñu ñaan yàlla daal di jéggulu ñu baal ko te yàlla tax ku la juum nag amul waaye nag deret dafa fort deret ta ko yëngal deret moo ko yëngal ndax man mii su doon man la nga laal suma mag wala nga wax sama mag yan yi damay jóg vengé wu damay vengé wu way damay dal sa kaw yàlla moo ci def ndox mu sedd tey ji moom su jàkkaarloo woon ak ndaw sax ni mun na demoon neneen ndax la na deret dafa fort nag du ma téye sama mag nag nga koy kaltee nag muy borom kër di kilifa yor ñaari soxnaam yor njabootam ñu koy waxal yenn yi muy tas ci internet bi comprendre ñëpp di ci jot xam ni kooku borom kër la kilifa la ba yor ñaari soxnaam yor njabootam ba pare ngay wax yenn yi ci ko am neexul ci xol su doon kenn la tamit nii lay réagir ndax son man la tamit nii lay réagir ku ko defoon sama mag nii lay moom femme bi ci boppam mi ko pelante tey jii su doon moom magam lan def lii nii lay réagir moom it ni Gris 2 réagir nii lay réagir ñun daal ñoo ngi ñaan njëkk ak tranga di ñaan suñu justice réew ndax tubaarikàlla macha allah xale bi avenir la te suñu justice réew yoon rek la ñuy doxal ñoo ngi leen di ñaan njëkk ak tranga ñu bàyyi xale bi tubaarikàlla mu dellu ci ay entraînement dem liggéey waa c'est normal waaw looloo leen war dañoo war a solidarité kii nu mu tuddee di justice la xaw ma kii du fan yi am na seen benn waaye ku ci kër ku bokk si ñoom ku am problème greffier yi fan yi am na seen waaye te greffunu greffe dañuy war a solidarité tey mbëri ci boobu sax dañoo war a greffe ñëpp génn mars ndax ñu bàyyi xale bi mu libre way dañoo war a booloo yéenante jàmm bokk ndey ak bàyyi xam dañuy liggéey su jeexee jeex na adduna amul solo fii loo fi gis dafay jeex na rafet adduna amul solo loo fi gis dafay jeex greffé ngi nii fan yi dañoo am seen benn waaye ma am problème ñoom ñëpp a greffe dañoo greffe ñun nag lan moo ñu tee greffe ngañ dem ba Touré la ñoom greffunu waa léegi ñun suñu bopp tamit dañoo war a greffe booloo bokk ndey ak bàyyi ndax lan bokk ndey ak baay bi mooy lan ku ci am problème ñëpp jóg su liggéey jotee ñu liggéey rayante ci biir géew bi su jeexee jeex na waaye ku ci am naqar mel ne sa morom am naqar ku ci am bànneex mel ne sa morom am bànneex loolu mooy adduna amul solo fii loo fi gis dafay jeex na rafet nañ yéenante jàmm tey wax jàmm bañ di yéenante ay safaan ndax loolu baaxul yàlla na yàlla suturaal su ba sunu rakk ji tey ñu bàyyi ko mu libre mu dee dellu ci ay entraînement ndax dafa jëm ci contrat waa digganteem ak doomu dàngu kon ne nañ ko bàyyi ñoo ngi ñaan dañuy ñaan ci njëkk mais lii yaa ngi wax mbëri solidarité mais ban appel nga wax ci CNG bi nga xam ne ni moom mooy jiite waaw tey jii ni mbëri suñu amee ñoom ñu yilif ñun ay seen njaboot lan waa CNG ndax duma leen wax dara nag ndax affaire bi mu premier jour bi yaakaar naa ñëw nañ fi nag dama ko dégg naa ñoom ñëwoon nañ fi waa CNG ñoo ngi doon dox ndax xale bi daal dafa nekk ci contrat CNG ñooy sunu
kilifa ñoom la yàlla teg ci bopp bi voilà yu mel ni su amee ñoom xam naa nañ ciy am tey dañ ci am ay taxawaay te leer na ma taxaw am nañ ciy taxawaay tamit mais foofu si boppam ci biir de amat problème keroog dafa def live waaw yëngal na ak lu lamb mu ne waaw waaw yëngal na lamb waaw tuuti waaw xañ na lii la ci bëggoon waaye nag wax dëgg yàlla de yëngal ak lu lamb yombul déedéet yombul déedéet ndax ñoo am jom am fulla am fayda kon bàkkul njaak diiñ seen bopp werantewuñ loolu bàkk na njaak mi ngi doog a laal mi ngi doog a daj du neen dafa yëngal ak lu lamb soxna si solennellement li may wax ci yow mooy loolu du ndam yëngal naa ak lu lamb du ndam te yëngal ak lu lamb nag yombul sunu jigéen nga nag amuñu dara lu lay wax loolu tey fekkee dañ laa tooñ ñoo ngi lay jégalu di la baalu ak ne la xam ne kii nga xam ne Gris 2 sunu rakk la vraiment dafa nekk ci contrat ñoo ngi lay jégalu di la baalu ak fekkee dañ laa tooñ laa wax de nga bàyyi affaire yi mu sedd guy xale bi dellu ci ay entraînement am. mais li ban leçon la ci waa ahlu làmb war a tiire ndax gis nañ ni mbër dafa am fuñ ko teg mbër su defee benn affaire bu ndaw sax. mbër noobul la mbëri ñoo fi yor kër yu rafet yi mbëri ñoo fi yor jabar yu rafet yi mbëri ñoo fi yor oto yu rafet yi mbër noobul la tey jii lii dafay yee mbër yu bari ñuy tukki di dem bitim réew tamit di entraîné ji lii daf leen di yee yu mel nii di dem di bañati dal ci yenn kër yi di génn li leen di fay ñu ci financé di dal ci hôtel wala di dal ci wutal seen kër location ndax tey yu mel nii ndax léeg-léeg nit héberger la këram ndax bëgg coow wala bëgg buzz ndax xam ne yow star nga sa réew dañ laa xam adduna dañ laa xam tey nga ñëw sa war a entraîné ñu ñëw la ne la kaay dal sama kër profito ci wutaale ci buzz nanu moytu yooyu tey dem seen moyen bopp saytaane nag waxul dëgg waaye yàq na xel Gris daal kilifa la vraiment sunu sœur la femme bi mu amat problème ñoo ngi ñaan njëkk ak teraanga fekkee tey lii ne lépp ni yow la ñoo du ragal nag dañuy ñaan njëkk ak teraanga dañu lay ñaan njëkk ak teraanga nga bàyyi sunu frère bi mu dem préparer combat am dem entraîner loolu daal la lay ñaan wasalaam ñu dem dugg ci biir waaw nañu duggaat ci biir incha allah yàlla day def ndox mu sedd neen information bu bëgg gars yi incha allah yéen di ngeen ko indi waaw information boo leen ci bëgg rek incha allah di ngeen ko am waaye daal ñun dañuy ñaan njëkk ak teraanga xale ñëpp nañ ñaan axlu lamb ñëpp a ngi fi tubaarikàlla macha allah ndax xale bi nag xale bi dafa yaru xale bu joxe cër la nag yàlla na ko yàlla jàppale Maodo yàlla na ko yàlla suturaal fii du place am yàlla na nu yàlla suturaal yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm ndax jàmm rek moo war a xool ko suba ba léegi man ndekkiwuma añuma yow ndekkiwu añu waaye nan sant yàlla xale bee ko jar ñun famille lanu man su ma teewul naa Géejawaay gépp ndax suba ba léegi mbër yëpp Géejawaay ñu ngi may woo mbaa dem nga ma dem su ma ñëwee ñëpp laa ñëw daan saat yi léegi la ma mujjee woo ba xam yaa nga fa ma ne ko maa nga fa dem naa ndeysaan xam nga li ma la ñoom ñëpp tubaarikàlla macha allah ñëpp a ngi wax nan ñaan daal xale bi yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla génn ko fii ndax xale bu yaru la muy Gris 2 yàlla na ko yàlla defal jàmm ndax dafa jëm ci bis kon nag fii du këram yàlla na nu yàlla suturaal ba ci kanam